asalaamaaleykum dal leen ak jàmm mbiru Bassirou Diomaye Faye di mbër bu nar a teew ci jongante ñaar fukki fan ak juróom ci weeru février waaye nag nekk ci biir kaso bi fi mu toll nii moo soxal ëttu yéenekaay bu groupe Sud Communication du Sud Quotidien moo tax waa Sud Quotidien sàkku ci gis-gisu ki nga xam ne consultant la jëmale ci wàllu droit pénal di maître Amath Thiam ak ki nga xam ne xelam daa màcc jëm ci wàllu élection di Djibril Gningue bokk ci GRADEC maître Amath Thiam di xamle ne nag bu dee rek dañoo jëmmal charte yi Bassirou Diomaye Faye war na mën a wàcc ci terrain bi bokk ci campagne électorale bi naka yeneen mbër yi muy xam le ne fi mu toll nii ñi nga xam ne ñoo koy layool ñoo war a dem ci juge d'instruction bi ak ci procureur bi ngir fexe ba ñu am bàyyi ndëgandiku Djibril Gningue bu GRADEC di xamal waa Sud Quotidien ba tey nii yéen saay nag charte yi lal wàllu élection yéen saay nag mu xaw a yolomal mbir mi rawatina ci koo xam ne mi ngi ci biir kaso bi situation boobu nag mbër bi di Bassirou Diomaye Faye mun na caa profito ndax nag lu am solo ci wàllu élection mooy tolloole ak yemale mbër yi nga xam ne ñoom la conseil constitutionnel xamle ne dañuy bokk ci jongante yi ñu des ak waa parti Pastef ba woon jóge ci Bassirou Diomaye Faye jàll ci ki ko jiite di Ousmane Sonko rawatina jokkoo bi nga xam ne moom lay amal ci jamono ji waa l'enquête samp ci ab laaj rawatina nag ab ndëgg sërëx boo xam ne mun na bawoo ci vidéo yi nga xam ne moom lay siiwal yi nga xam ne jàngalekat la tekki di gëstu jëmale ci wàllu science politique di docteur Ndeye Astou Ndiaye muy xam le ne Ousmane Sonko kàddu yi mu yëkkati jaarale ko ci ab vidéo lu mu ci doon ut daal am na ko bu baax a baax ndax ay ñooñam ak ay militant bàyyi nañ ci xel bu baax a baax jàppale ni ki fi nekkoon premier ministre Aminata Touré ñëw na jàppale bu baax a baax ki nekk njiitu parti ba woon Pastef di Ousmane Sonko démb la Aminata Touré xam le ne moom mbëru Pastef bi lay jàppal tànk ñu jàll nag ci li xew ci assemblée nationale ñu ubbi foofule ab commission d'enquête ngir leeral mbiri ci wàllu conseil constitutionnel ci loolu nag waa laas di dellu si rëkk-rëkk yi li nga xam ne moo ca lalu mu jox kàddu Serigne Mboup di ab mbër ci jongante yi ñuy waajal suñu réew saxutee fa mooy ñu niilal ministère bi ñu dénk wàllu yoon Amadou Ba di mbërub coalition Benno Bokk Yaakaar ni daal kenn warul mun a tax ba ñu soppi décision yi bawoo ci conseil constitutionnel ak commission boobule la ñuy des ak waa Bës Bi Le Jour ñu ñuy yeggee bi la xibaar gis-gisi wute na ci lool Guy Marius Sagna di fàttali ne moom yóbbu na ci assemblée nationale juróom-ñetti proposition ngir ñu teg foofu la ay commission d'enquête waaye mujjul fenn Thierno Alassane Sall di xamle ni Macky Sall Amadou Ba Karim Meïssa Wade leen rek a leen soxal fi mu toll nii mooy fexe ba militangu parti démocratique sénégalais yi woteel leen Anta Babacar Ngom moom it ànd na bu baax a baax ci commission d'enquête bi ñu teg waaye nag mi ngi fàttali ci biir Bës Bi Le Jour ni ku jigi dafa war a def benn say ci commission boobu la ñuy des ndax ginnaaw gi nga xam ne nag démb président yi jiite groupe parlementaire yi daje nañu altine ak jàmm commission des lois lañ ko nar a jébbal ci bés boobu sax nag la ñuy xam ñan ñooy bokk ci dëgg-dëgg ci commission bi nga xam ne moo war a amal boobu li gëstu dañuy des ak Amadou Ba ci biir les faux ñuy xam le ni Macky ak parti démocratique sénégalais ñi ànd ak ñoom taxuñ koo sakkan Amadou Ba dina gisu lu war a tax rek ba ñu dàq yi la jongante professeur Mary Teuw Niane moom bañ lànk carré ne kenn du nërmeel conseil constitutionnel te it kenn du dàq yi la jongante Abdoul Mbaye bi fi nekkoon premier ministre it moom it muy xam le ni fexe ba élection yi jaar ci yoon suñu réew te démocratie lal ko ñi nar a ñëw ëllëg ci langue politique bi ñoo ko mën a yembal Amadou Ba di fàttali ba tey ci biir 24 heures ni dañoo war a sàmmonteeg ndeyu charte réew mi ci jamono jooju nag le quotidien ginnaaw gi ñuy dal ci jamono ji ci ñi nga xam ne ñooy atte suñu réew rawatina ci waa conseil constitutionnel jox na ci kàddu Amady Diouf muy premier président cour d'appel bu Ndakaaru muy xamle ne nag xarab ak jéppi bi nga xam ne ñu bëri fi mu toll ni dañ kaa jéppi ñi nga xam ne ñooy juge yi baaxul benn yoon ki suñu démocratie Le Soleil nag di waxtaane jumtukaay yi nga xam ne moom la ñu jagleel sapeur pompier yi ginnaaw gi ñu soppee groupement national sapeur pompier def ko brigade tey lañ ko gën a firndeel ndax démb jox nañu ko ay jumtukaay yoo xam ne ci la ñuy mën a liggéeyee na mu waree muy toll ci juróomi téeméer ak fukk ak juróomi oto ñu def ci juróom-ñeent fukki milliards ak benn ci kopparu CFA général Mamadou Ndoye commandant brigade nationale sapeur pompier di rafetlu lile bu baax a baax bokk na ci projet yi gën a rëy ci wàllu wi ci l'Afrique ci jamono jooju njiitu réew mi président Macky Sall xam le ne dafa bëgg a wéyal donte day jóge ci bopp réew mi programme bi nga xam ne dafa bëgg a méngaleeg jamono kërub diine yi ci Sénégal démb la ko xamle ginnaaw gi mu teewee julli juma biñ doon amal ci mosquée omarienne jëmale ci ñeent fukk ak ñeenteelu ziara bi nga xam ne moom la ñu jagleel Thierno Seydou Nourou ak Thierno Mountaga Tall ñu jàll ci wàllu tàggat yaram rawatina ndorteelu 8e de finale yi jëmale ci coupe d'Afrique bi ñuy door tey jële ci gaawu gi ci diggante Nigéria ak Cameroun muy nag affiche bu njëkk bu am solo bu ñu sukkandikoo ci Sud Quotidien Le Soleil di ko feelu ne dëgg la kay ndax tey ji leen ndaje boobule lu tàng jëral nar a doon Sud Quotidien di nga xamal ne Namibie moom dana jàkkaarloog Angola ngir dugg ci biir taarix ëllëg nag ci dibeer gi waa Guinée équatoriale danañ jàkkaarloog waa Guinée Égypte jàkkaarloog moom it ak waa Congo balaa ñuy yegg ci jongante diggante Sénégal ak Côte d'Ivoire bi ñu war a amal altine ak jàmm jàpp leen ni match bi door na ci xarala yu yees yi bu ñu sukkandikoo ci Sud Quotidien waa SAD ñuy xamle ne ndax ñay yi nag war nañoo tere nelaw gaynde yi ndax seen équipe bi taxu koo taxaw noonu yëpp te it daal amul koo xam ne mooy wane yoon bi ci biir équipe boobulee ñu jeexale ko
ko fukk ak ñetteelu bésu Ligue 1 sénégalaise muy jeexal phase aller yi TFC waaye Jaraaf dañoo fas yéene ñëw diiranteeg moom mbagg ngir jiitu lii moo gënoon a fas si ëttu yéenekaay yi ñu xëyee ndool ñu yendoog jàmm